ok sëñ Cheikhouna ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo si Sëñ Moutalla. sëñ Cheikhouna mu mel ni tey jii yéen a ngi woon fii ci Magalu Xasida yi. yore commission boo xamante ni ci wàllu collation lay yëngu. di joxe ay ndox wala ay naan yoo xam yu sedd la. balaa ñuy agsi ci loolu d'abord balaa màggal gi di ñëw. ana ban wàccaay ngeen am ngir waajal bés bi. waaw ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp ziyaare ñëpp di ballu ñëpp xaq tey bal ñëpp di ñaan ci barke Cheikhul Khadim suñu borom boole ñu jéggal. ñu nekkoon fii tey ci Jaalibatul Maraaxib ci màggalu xaside yi nga xamante ni ñu ngi ko defee kër Sëriñ Amsatu ñun nag ñu yor ci benn pàcc ci biir liggéey boobu muy wàllu collation nag buñ ko waxee amaana yu sedd yu bëree bëri mën na cee daje waaye nag ñun fànn gin ci féetale woon mooy yoroon maanaam lu mel ne ay jus naturel yoo xamante ne dañ koy defar ci anam bu mucc ayib doon ko jox mbokk taalibe yi. waajtaay yi nga xamante ni nag moom lañ ko doon waaje mooy ni ko mbokk taalibe yëpp doon waaje muy kam buñ ci génnee nii tàmbaliwaat sunu liggéey nosaat ko fas yéene koo waajalaat déwén mooy fexe ba saa bu bis bi jubsee wala boog lu jiitu bis bi di jubsi ñu dajale suñu hàddiya ngir waajale ko bis bi ngir bu ñuy jël hàddiya yooyu yëpp def ko ci bis bi. waajtaay boobu daal mel na ne Sëñ Mourtala day mel ne noonu lañ koy waaje ci saa su ne. ok sëñ Cheikhouna mu mel ni ngeen ko waajalee wax nga ko ci bis bi ana yan xeeti naan ngeen indi ak ban quantité ngeen indi. waaw xam naa ne liggéey bi nag li ma fàtte woon liggéey bi maanaam daa doon ay pàcc yu yaatoo yaatu ñu seq ko ay kuréel yu bari yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bi. bu dee ñoon bii nga xamante ni moom la ñu féete fii doon ko liggéey fii ci Jaalibatul Maraaxib ñu ngi ko seqoon nag ñaari mbooloo yoo xamante ni ñu ngi féetoon Mbàkke di waa Jaalibatul Maraaxib ak waa Nuru Daarayni jëwriñ njëriñ di sëriñ Abdoulaye Noxu ak sëriñ Massamba. bu dee am na tamit mbooloo moo xamante ni ñu nga féete woon ca dëkk ba ku ñu wax sëriñ Cheikhouna Mbacké nekk ca bopp ba ñoom it daan defar ay xéewal ñoom it comme noonu daan ko indi fii. waaye it am ay mbokk taalibe yu bare bari ñoo xamante ni ñoom it dañ daan defar lu mel ne ay xéewal ñoom it di ko indi waaye ñun ñii waajtaay bi nga xamante ni moom lañ defoon ci bis bi mu jubsee nga xamante ni quantité biñ ci defar ak xeetu jus yi lu mel ne ay bisaab ak jinjeer ak daqaar ak buy limon yooyu yëpp dañ koy defar. ci kaw loolu it defaroon nañ ci quantité bu bari ndax dañ daan jënd ay butéel yoo xamante ni butéel yu yam lay doon yoo xamante ni dañ koy jënd ci usine ba maanaam di ko waajal bis bi ak ay pôles yi ñu koy liggéeyee yi ñuy liggéey ak ay bërigoog yëpp nga xamante ni buñ ci accès dañuy daal nekk terrain bi rek daal liggéey ren ji nag quantité bi nga xamante ni amoon nañ ko ci xayma rek lépp bu dee butéel yi daanaka mën na 12000 butéel yoo xamante ni wóor nañu ne 12000 butéel yi moom maanaam sol nañ ko maanaam séddale ko mbooloo mi te bokkut ak mbuus yi nga xamante ni sol nañ ko mbuus yi ci xayma rek dañu njort yi ne daanaka li ñuy wax ci maanaam butéel yi mën nañ ko wax ci mbuus yi ne maanaam sol nañ ko ci waaw kon day mel ne quantité bu toll noonu daal danañ ko séddale ci bis bi te teewut bis bi màggaay gi ak fi nga xamante ni fi la tolluwaay bi toll soo ko defaree du taxit maanaam li nga bëgg lépp nga am ko waaw sëñ Mourtala day mel ne daal foofu daal lañ tollagun ci bis bi. kon daal ci xayma def ngeen ci koppar yu bari. waaw def nañ ci koppar yu bari ndax ren jii xam naa budget bi génnagut waaye liñ programme woon ne maanaam danañ ko ci def maanaam demoon na ci 3 millions. xëy na nag maanaam budget bi nag génnagut man mën a xam lañ bëggoon lañ ci am ak lañ ci ñàkk waaye li wér ci wóor mooy xam naa ne moom 2 millions yi moom dana teg waaw dana teg te loolu lépp it mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey bi ñooy génn seen addiya ak def seen i jaayante ak mbokki taalibe yi nga xamante ni soppay sëriñ bi lañ ñoom ñëpp ñooy génn seen addiya di ko def ci liggéey bi lépp rek ngir bëgg bisu Sëriñ Tuubaa bi ñoŋ loolu rek lañ ci jublu. nan ngeen di waajal màggalu xasida yi 2020. waaw xam naa incha allah buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm fas nañ ko yéenee waajalin woo xamante ni maanaam dana faw xam mbooleem bis bu mas a jàll ndax it wax dëgg yàlla ren jii nii fi ñu toll ci bis ak ni nga xamante ni waajtaay yi ñu ko waajaloon nga xamante ni chaque jour da ngay am yéen a ju yaatu rek yéen a ju rëy waaye li ngay bëgg lépp mën nga ko bañ a mën waaye xëy na boo ci jógee déwén incha allah yàlla mën naa dogal yéene yi nga bëggoon ren yëpp suñu borom mën ko sotal ba nga tegaat ci yeneen kon demee ne ñu ngi koy waajalaat ci yeneen waajtaay yoo xamante ni njortu nañ ne maanaam bu déwénee luñ ci defaroon ren rek danañ fexe mu doon ñaaram wala ñettam
yéene jooju daal am nañ ko di ñaan suñu Tuubaa mu kattan nañu ci bañ mën koo matal barke xasida yi. bu mujj bi mooy loo bëggoon a wax laaj ñu la ko. waaw xam naa day mel ne xam naa ne li ma bëggoon wax mooy maanaam ñu xam ne liggéeyu collation bi comme ni ñu ko waxee ak xëy na ni ñu koy gisee ci affiche yi wala yeneen ak yeneen ak yeneen ñu xam ne liggéeyub Serigne Touba la jëm ci màggalu xasida yi ñu koy waajal xasida yi ndax ñun amuñu lu dul xasida kenn ku nekk ci ñun wóor na la maanaam xasida def na ci yow dara loolu yi nag amuñu lenn luñ ko mën a defee lu dul sant ko Serigne Touba sant ko xasida yi loolu yi mooy sababu maanaam def bis bii loolu yi nag moo tax bis bi bu ñëwee ndax xasida féete gum ñu féete foo xamante ni kenn ku ci nekk wóor na la sa ndey féetewu la fa sa baay féetewu la fa ndax li muy def ci nit ak ni muy wuutu ci nit maanaam xelum ndey àggu ci xelum baay àggu ci doolee ndey àggu ci doolee baay àggu ci loolu yi nag xasida yi defal ñu ko moo tax buñ ko jubalee ba koy defal ak màggal kenn ku ci nekk yëg-yëg boobu ngay am ba doo amati sago ci liggéey bi ba saa su ne boo ci def saw ñaq ak loo ciy daje coono yooyu ci def daanaka doo ci yëg dara ndax maanaam jëf jooji yi la xasida yi defal loolu yi daal xam naa ne di soññawaat ci ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi ak ñi nga xamante ni ñu ngi koy dégg te bëgg cee tab bi ak ñi nga xamante ni ñu déggugun ko waaye danañ ko dégg ci wax ji ñu xam ne liggéeyu collation moom lu yaatu la ndax buñ ca tollee di ko doxal dañuy wax ko lu waay am moo xam ku mën a jaayante liñ ciy def moo xam ay bisaab la wala yacaaju wala suukar wala ay butéel wala ay bërigo wala ay poll lu ci nekk lu ci waay am da koy indi buñ dajalee yooyu nag génnewaat suñu addiya bopp maam dugalaat ko ci biir liggéey boobu loolu nag ñu ngi lancé képp koo xamante ni yaa ngi ñuy dégg te am ci maanaam looñ ci mën a dolli maanaam ñu ngi lay tàllal loxo di la ci bàyyiloo xel ñu xam ne liggéey Serigne Touba la daal te it bëgguñu ko yemale sax nag maanaam ci liggéey bi suñu yéene àgg na ci maanaam fépp foo xamante ni ñu ngi fa jëfal Serigne Touba suñu doole bu ci àggee ñu mën di ko jëfe waaye loolu ñu ngi ñaan bu baax a baax ci barke Serigne Touba Serigne bi kattanal ñu dolli ñu tawfeex ban mën koo jëfal jëf yin bu kawe barke xasida wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh